xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu Serigne Mboup di maire bu Kaolack jàppante woon ak Pape Latir Ndiaye di préfet bu Kaolack. si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne taxawaayu préfet boobee lu muy daal di firndeel rek moom mooy que ne chaîne de commandement territorial bu réewu Sénégal lu ñu war a xoolaat la ndax ne taxawaayu préfet bii di Latir Ndiaye du exception ci règle bi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom mooy définir règle bi nga xam ne moom la autorité yu bëri di appliquer jëmale ko ci citoyen lambda yi ci réewu Sénégal ne bëri na lool ñoo xam ne dañoo daal di takk ay nombal tànk te daal di nekk ci chaîne de commandement territorial bi te ñooñee seen taxawaay jëmale ko ci sénégalais lambda yi ne taxawaay bu ñaaw la dañuy daal di bëgg a taxaw di la won mépris ak domination bëgg a wane coûte que coûte que ne ñoom ñooy autorités yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci diwaan boobee ne li ni mel nag moom moo war a sabab régime bu bees bi daal di xoolaat bu baax chaîne de commandement territorial bu mu daal di amee ndax ne ñooñee culture police coloniale lañ daal di amee dañoo fokk ne dañ leen a jël ngir ñuy mate maanaam dóor population bi ngir population bi daal di leen di ragal ngir ñooñee di mun a doxal te kenn du leen contrainte nee nag philosophie boobee colon yi ginnaaw bañ daan nekk ci réewu Sénégal ñoom ñoo ko sampoon ci chaîne de commandement territorial yi ci réewu Sénégal nee nag li ni mel moom moo war a sabab état bu bees bi daal di taxaw temm ba concept boobee ak philosophie boobee ñëpp ñi nga xam ne ay autorité lañ ñu daal di tàggoog moom. kàddu yi ni mel la Guy Marius Sagna daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jàppante bu doon jaar ci diggante Serigne Mboup di maire bu Kaolack ak Latir Ndiaye di préfet bu Kaolack. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.